fi mu ne nii nag guerre du am bu soobee yàlla ndax élection bii du doon guerre. bu ñu yàlla joxee réew mi mbokk yi est-ce que xam ngeen li ñuy xaar li ñuy xaar xamagu leen ko de li ñuy xaar jaxasoo na rëy na bëri na te population yi toppuñu di daw ci mbedd mi elles seront très exigeantes avec nous tey ñu am bor yu ñu war a fay mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci ñi nga xam ne ñàkk nañ ci cër ñi nga xam ne def nañ ay at ci kaso bi ñooñu ñëpp dañ leen war a fay bor bi te naka lañ leen koy fayee mooy fexe ba gëm-gëm gi ñu amoon ci ñun buñ ci mus a teggi suñu tànk lu toll ni tarafataay kon waxtaan am na ay ndaw ñëw nañ ma gis waxtaan yi ci ñetti poñ la amul benn bu ñu déggoo la waaye def nañ ko ci respect mutuel te loolu amoon solo waxtaan nañu ci report élection may leen xalaatu leen ko élection bi mënu leen ko laaj bañ ma ne il faut ñu reporter élection bi ndax yow ak diw di fa ngeen bokk ma leen sama bokku élection mënul justifier report élection gaw ma ni Sénégal ba mu daj am na ku ma gën a mérité nekk candidat man nii waaye nit ak sa yéene yàlla ak dogalam ku ko xamul rek da ngay sonn born to be président xam nga la ñuy wax madame yéen ñu dégg anglais loolu yàlla bind ko ci jëw kenn saa su jotee rek di nga ko def kon lu ñu mën def pour élection bi ñu bañ ko reporter def nañ dem naa ba ne samay avocat bu la déposer recours mooy rabanale bi tant que figé wuñu liste yi ndax damay bañ ñu jaar ci loolu pour mën a reporter keroog bi ñu nee déposé nañu loi assemblée wala dañuy def commission d'enquête parlementaire ci laa woo Birame Souleye nii ne ko non seulement suñuy député dañu voté contre mais nañu attaqué devant le conseil constitutionnel bi ñu génnee liste yi laa jokkoo ak doyen Habib Sy nii ne ko doyen la ma dégg ci rumeur mooy dañoo bëgg a reporter te fi ñu ko bëgg a jaaree xam naa dama bëgg nga wootee anciens amis du PDS ne leen bu ñu nangu mukk ñu jaar ci ñoom pour reporter élection yi doyen woo leen nga wax ak ñoom 24 heures plus tard mu jox ko man ne ma wax naa ak ñoom lii lañ ma wax ba keroog barki démb lu ma taalee tere dégg ñu ne doyen Habib Sy dafa bëgg a déposer report ci laa ko wane ko doyen bul déposer recours parce que bëggu mu ñu jaar foofu peut-être ñële mun nañ ne amuñu qualité à agir mais yow candidat la boo déposer ñu ne ci qualité à agir kon bul déposer recours dem nañ ci ba yegg ci foo xam ne ñañ doon yónni ci man ñuy wax ak man dem naa ba ne leen nee leen seen kilifa bu démissionné mukk ndax li ma jàppoon man ci constitution mooy suñu démissionné article 31 deuxième alinéa mooy ñëw mooy ñu ngi ci camp suppléance te boobaa dañuy rebattre carte yi kon bu ngeen gisee may leeral yi mooy wax ci bëri na Sénégal nag moo di demee wax ci bëri na da ngay gis ku la xamul bu baax xam yaay kan mais situation taxaw mu mën a dute ci yow loolu mooy Sénégal nit nag boo ko wóoroo da ngay def ni Aboubacar defoo biñ ko nee sa waa ji nee na dafa dem démb rañaani saa ba yëpp commencé dute moom dafa ne su dee moo ko wax dëgg la tafsir waaye nit booy wóolu tant que yaa ngi koy gis ñàkk koo gis mun a jaaral nii nga ne non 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 kooku dafay juum li mu wax tegu ko fenn te ñu jaar ba egg fii li may wax nii am na écart bu am suñu diggante et c'est tout à fait normal mooy Pastef dañ koo somb pendant longtemps mu nekkoon ci position défensive ba ñun gisuñu lu dul xeex ak défendre bu ñu continué woon ci fànn googu kon Bassirou Diomaye Faye nii tey du nekk candidat
j'ai dû prendre beaucoup de décisions et je les ai prises seul parce que mënu woon jokkoo kenn bu ma ci juumoon ci benn rek projet bi tey jeex na may sant yàlla c'était pas évident dañuy sant yàlla te juumuñu ci benn defe na kon toll nañu foo xam ne il faut ñuy gis les deux faces de la pièce. toll nañu foo xam ne ñenn ñi élection rek lañu gisoon élection ma leen waaw dinañ dem élection bu soobee yàlla waaye dañ ñoo song métital ñu nangu ñu lu bëri si ñun lu ma mën a def ba delloo si li ñu moomoon rek dinaa ko def tey delloo si suñu parti politique ñu doon wax ex-Pastef léegi dinañ ne Pastef dina war a dem tey delloo si wuñu suñuy éligibilité ba ci sama bos man mii waaw nañu taxaw ba ci opposition bi ne d'ici 2039 Sonko du nekk candidat yàlla ne samay biir noppi naa ci bu yàgg waaye tey génnewuñu des centaines et des centaines de nos frères et sœurs qui souffrent dans les pays. ñi doon wax nañu toog bu ñu gagné qu'est-ce qui vous garantit que dinañu gagné waaw par extraordinaire suñu gañewul woon xam ngeen ni ku fi njëkk a toog la may njëkk a def mooy liggéey bii gars yi su mboon mu yeggali ko kon maag Bassirou nii 10 ans la ñuy jël parti bi ñu seyal ko projet bi jeex loolu yëpp parce que on voulait faire un fétichisme des élections j'ai dit non dinañu dem ci élection bu soobee yàlla peut-être ñu doon wax loolu xamuñu man de prison bi ma ne woon suite lañ ma ko jox suite chambre salon double climat. maam sama gàddim kër 300 mètres carrés di doxantu. 300 mètres carrés di doxantu teg fa sama vélo di pédale. waaye est-ce que xam ngeen ni président Diomaye bi pendant 11 mois 9 mètres carrés de woon ñu boole ko yeneen ñaari nit xam ngeen conditions yi mu nekkee woon jooyu ko fenn. mu ngi wër nag di wax yor na meññam di wax nee na ñu ngi lay attaqué. bukki nag bu yobee waxambaana Amadou Ba mënuñoo yàpp de ndax dañoo bokk di liggéey yàgg naa jël lu mu warul jël mën a ko tegal ci suuf jiite nag direction générale des impôts ma yor syndicat yàgg naa laal lu mu warul laal man vérifié naa entreprise bi ñu ko ay milliards mu laal ko bu ko wàññi ma ne ko boo ko laal ma diggaale ko yow te taxaw naa assemblée nationale interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi kooku di ngeen ko jox réew mi